xalé bi nga xamanteni si dañ ko violer si quartier donc li première chose bi koy arrivé moy dañ koy stigmatiser ci cogne bi au sein de la maison même parce que dañ lay bodd ya taxawale ju won da nga bon da nga demone doxi waro won fa dem et puis à un moment donné l'enfant se culpabilise il se dit man sama yaay néna man ma taxawale ju won waruma fa won def ni waruma def pourtant xalé la xalé xelu xalé lay démé donc mënoko nan yow ya defone ya taxawale ju won ya li ki nga xamanteni si mom mo xol tay tay bopam ñew tek ko xalé bi koku lañ mëna waxal mais xalé un enfant est un enfant et puis limay wax moy un enfant ne peut pas donner un enfant xalé la nañu bayyi di stigmatiser xalé yi ci biir kër yi da ngay gis xalé bo xamanteni tout tank la ñu violer ko ga koy commencer diko doit nan ki ni dé ah mom lañ violer ci cogne bi ki ni dem xalé bi dootul day rouss bu du mëna genn du mëna jàngé amna ñu bari ñoo xamanteni bat nañ seen école dematuñ école jàngé ndax loolu situation bobu da ngay commencer jang ci école bi ñu lay commencer ngawti nga préfère tok sa kër ñu commencer la cogne bi commencer di wax té également lég ci biir kër gi lay doon té en même temps di nga ci gis xalé bo xamanteni si buñ la xassé violé ñeneen stigmatisation bo xamanteni si dañ nan pour nga amat jëkër sax nit ñi dañ lay jappé comme éponge nit ñi dañ lay jappé comme morceau bande té lool c'est pas normal xalé la té kiko def lool amana mom mo jël lu bon tek ko ci kaw xalé bobu ba nga xamanteni xalé bu dang koy limiter lu bari lu mu warona dondu ëlëk ci magayam yang ko limiter lu bari lo xamanteni xeyna xalé bu warona don ko xamanteni si ëlëk dinañ ko mëna rañé la ci dëkk bi kene ko xamanteni dina fi nek ben autorité mais lool yëpp nga daggal ko rêvam